waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. yi nga xamante ne fii la Abdou dëkk mën nañ ne tey nakar ak tiis lañ fi fekk waaye ñi ngi toog ak kenn koo xamante ne itam mbokkam la ndax moom mooy maamam dañ koy bàyyi moom itam mu nuyoog mbokku internet yi su ko defee ñu sekk ak moom waxtaan maam ñi ngi lay nuyu di la ziyaar di la masaw aussi. maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen fay ci seen taxawaay di nuyu sama mbokk yi fi teew ak ñi fi teewul sant yàlla ak yonante bi ci lu wér-wér di leen masawu coono ci dox bi ngeen dox ci àddina yëpp bu ngeen di ko doxal ndax bëgg rek jàmm am wasalaam. papa ginnaaw biñ la nuyoo yaakaar naa ne xibaar bi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo muy Abdou mi ñu wax ne que ki nga xamante ne moom mooy benn moroomam moom moo ko jàmpaaka ba mu daal di faatu mën nga ñu ñëwaatal ci mbir yi nu mu demee ak yooyu. waaw am na lu ma ci xam de ndax lu ñuy wax li ñett lañ ma ko yëpp Abdou daal yàlla dogal na am na ñu muy xàndal ci dox ci liggéey ci football ki nga xëy moo toog ci sama wet nii. ginnaaw yàlla moo ko yoroon ci équipe bi mu bokkoon barki démb nag muy dem ba ñëw bi mu ñëwee ñu toog ak meneen moroomam ñuy waxtaan fekk am na benn xumb-xumb bu am ci koñ bi buy ñëw beneen waaye dab ko ni ko yow sama rakk ji nga sonal mu ni ko man sa rakk jotewul dara maag moom lu jàmm ak salaam muy football muy football xeloo wunu xeexunu xamuñu daal la ñu dox a dox ba waa ji ci 11h ci guddi waa ji dugg ci bitig bi yor paaka jënd paaka ci li mu wax moom bu jënd paaka ñaar fukki dërëm daal di dab Abdou fekk Abdou ngi bëgg a dugg si ci kër gi ndax fii boo tourné même pas 60 mètres fi la ko jamee paaka bi fi mu ko jamet ci biir bi la ko jam xotti ko encore bi yàlla dogalee Abdou daal di daw ñëw dugg ci kër gi bi mu duggee ci kër gi fekk Ayta Dia sama doom toog fële mu dal ci kawam ni ko man rey dañ mu ne ko waaye yow ku la def lii mu ne xaw ma ki ma ko def diw la mu ne ko xaw ma ki la ko def waaye xam naa ko dina ñëw ñu génn ci biti ay te génne ko ci biti pour ñu oto pour jël si ko yàlla dogal bi ñu ko yóbbu jëlee fii yóbbu ko hôpital bi ñu nee médecin bi di leen kii jeex na kii mënu ci dara deret ji jeex na tàkk ndax dañoo xotti biir bi jamuñu ko bàyyi ko dañu ko jam ñor di paaka bi moo ko xotti moo tax deret yëpp jeex na mënu ci dara yàlla dogal même pas 10 minutes ci foofu ci ña ko fekkee ci la docteur boo xam ne mëtu ko mu gaañu ñun nag li ñu mën a wax kon mooy kooku mu ngi dëkk ci koñ bi même pas juróom-ñaari kër dox su ma digg ak kër baayam léegi yàlla dogal na rey na ko ci ak tayeef xeexuñu xuloowuñu mbaa xëccoon nañu nit ki nag boo defee il faut nga wax loo bëgg a wax léegi nag bi mu ko jamee ba nopp ñu yóbbu ko fële ba mu dee ñu yóbbu ko hôpital ñu ngi nii toog di ko di xaar ni yaayam a ngi fi yaayi Abdou ngi fi ni yaayam a ngi fi mboolem ñi nga xam ni ñoo ko yor fii ñu ngi sant yàlla di leen gërëm ànd nañu ak dal ak tek ak teey waaye ñaaw na nag ñaaw na lool ndax nit nga fekk ci buntu këram daanaka jam ko paaka xotti ko ak teyeef la ndax xeexuñu xuloowuñu ba tax ñu jël paaka bi di ko rey kon nag du ñu ko rafetlu jëmm ji nga xam ne yàlla dogal na ñu ngi toog am dara lu leen ci li nga xay moom lañ ma nettali si fii ndax man sama waa kër nanguñu woon ma génn ci mbedd bi histoire bi waa kër gi nanguñu dañoo toog ci buntu kër bi du ñu nangu ma génn ma toog fi ma toog kon nag wax dëgg yàlla suñu sañee nit lépp lu mu doon yoon dina ci def li mu ci war a def lu ñu sonal yoon dina ci li mu war a def ndax ñun defuñu dindiwuñu rey nañu suñu doom di suñu sët di suñu jarbaat wax dëgg yàlla métti loolu ko ñaaw na loolu xeexuñu xuloowul nag noo ngi toog diglu yoon.
yoon mais papa tey jii bu njëkk ba xëy na yii nii yëpp daaw ñu ko woon gis ray bi jamono ji dafa takkarnaase mën nañ ne weer bi ñu dugg nii liñ fi compté gum ci ay ray kenn xamul na mu toll lan nga jàpp ne que moom mooy problème mu jeunes yi ba moment bii nii ku ne benn baat ñaari baat rek ñu faat sa bakkan. la ko waral mooy la nga xam ne Senghor mi fi nekkoon ci premier mandat mu am at mu njëkk ma deuxième année bi la am benn problème ku rey nit genn kilifa gu rey nit mu joxe ndigal ni duñu ko def dara nañu ko rey ñu pàndar ko du guddi du timis du bëccëgum nar a kàmm lañu ko pàndar tiire ko ay bal mu dee amatu fi ba Abdou Diouf yëg si amatu fi Abdoulaye Wade di ñëw Abdoulaye Wade nag ci lii ci moom la commencé waat ku rey ñu rey la ba mu amatul kenn reyatul kenn mais bi ñu reyee ku wax ñu ne ñetti weer lañ tëj ñaari weer ñetti weer nga gis ku ñu jàpp léegi mu rey nit ñu yóbbu ko 100 mètres dans quelques mois ñu génne ko mu reyaat kenn nga xam ne kon ak tayef la kon nag ñun li ñu xam mooy Abdoulaye Wade ci boppam la affaire bi commencé waat ba nekk ba ci Macky Sall buy liñ fi rey ci ay doomu aadama ci seen mandat kenn xamul ñaata la bàyyi am coupeel ma ko ma nga xam ni li nga xam ni moom la ñu gis ñun mooy état bi fi nekk tey di doomi Sénégal yi juddoo ci réew màgg ci réew mi jàng alxuraan jàng xasaayit jàng français ba yor seen diplôme dañoo bëgg ñu jël décision delloo yàlla seen bopp li nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala sant na ko ku rey ñu rey la amul tëj ci kaso bi dañ la da ngaa reyee nañ la rey gëm na ngaa tey rey ci ak tayeef nañ la rey waxuñu nag ka nga xam ne sax xëy na dafa dajeeg oto bu ko fiir ak yooyu waaye nag ki nga xëy dafa dañu ko rey ci tayeef ndax bëgg jël alalam wala ëpp ko doole na jël gouvernement bi jël décision ferme ñu delloowaat ndigal loolu ku rey ñu lay la amul dem tribunal amul dem sameet. papa su ma la déggee itam mën nañ ne fi jamono toll xale yi nga xamante ne dañoo toll seen adolescence ñu ci bëri itam am na yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci mel ni xeetu drogue yi wala yenn sangara yi nga xamante ne da leen tàqaleeg seen i sago ba yenn yi sax buñ koy def mën nañ ko bañ a tey. loolu moom lu fi mata na jëlee bu yàgg la te it wax dëgg yàlla sax foofu ba tey ma wax ni Abdou Diouf jëlee woon na ko fii ci roq yu bëree bëri dawatu duñu ko jaay ba yàlla dogalee Abdou Diouf jóg fi la fi affaire bi rentré waat léegi nag ki nga xam ni kii mooy loolu yu ngeen di tuddee dorog dañu koy naan wala dañu koy màcc ñoo xam yàlla bu nu ko gis noonu seeni baay ak seeni maam dañ caa war a taxaw tem ba loolu jóg fa bitig yi koy jaay dañuy leen war a taxaw teg travaux ba ñu bàyyi loolu di dootuñu ko fi jaay ku ñu fi jaay loolu ñu jàpp la teg la ci yoon ndax itam wax dëgg yàlla xel yàqu nañu li nga wax noonu d'accord naa ci xel yàqu nañu koo ci gis day jàng boo ci gisee kuy jàng nii rek xam ne lu bon loolu la def loolu nag nañu ko fi jëlee tamit li nga xamante ne moom mooy jënd arme blanche bi ku ne xam na ne ci boutique bi lañ ko jëndee boutique bi ci koñ bi la tey jii nii li nga xamante ne moom mooy arme yi ñi ngi koy jaay ci boutique yi nit ñi xale yi mën ci am accès facilement mën a jënd paaka surtout pareille heure 23h bu ñu ko waxee daanaka guddi na bu xale adolescent bu ñëwee ak yow fitna di jënd paaka war nga sa xel war na mën a ñaaw nga bañ ko jaay tey jii xëy na paaka boobu génnul woon tam amaana lii mën na ba ñaaw loolu d'accord naa ci loolu leeral la ko parce que boutique bi jaay paaka moo nekkul ci dëgg ndax bitig bi jaay paaka dafa am sax ñu ngi ko war a jaay ak nu mu ko war a jaayee suñu nee dañoo tabaski bu dee dañuy tabaski wala dañuy korité nga xam ne loolu kat kilifa yi dañuy jënd ay gàtt di ko terale bis ba di ko màggale bis ba loolu sax d'accord naa ci jaay ko waaye duñ ko jaay ay minuit ki une heure ma wax ni bitig boo xam ne yaay jaay dorog bi yaa ko tey yow mi ko jëndi di ko jaay ci sa bitig muy ay doom ak lu mu maa doon nga di ko jaay yaa ko tey bu xel bande yaa ko rey kon li ñu war a def mooy toppatoo bitig yi ñoom itam ba ñu bàyyi mbir moomu jaay li ñu war a jaay bàyyi li ñu war te jaay paaka ak jaasee ko fetal duñu ko jaay ndax fii mu nekk tey boo bëggee fetal lu fetal gi tuuti soo ko bëggee il faut nga am këyit bu la ko tax ñu jaay la ko soo ko amul këyit kenn du la ko jaay kon nag na ci gouvernement bi jël décision ferme ñu bàyyi
jaay li ñuy jaay ci bitig yi jaay li ñuy jaay ci muy lu bon loolu ñu naan drogue la wala ndox mi la lu mu maa doon na ko gouvernement bi jël décision ferme bitig bu ko jaay bu ñu jàppee waa ji ko def ba mu ni kii ma ko jaay ñu digal jàppale la bitig boo xam yaa ngi jaay sàngara wala yaa ngi jaay loolu ñu naan drogue loolu lu mu doon suñu la ko jàppee kooka ba ñu moo la ko jaay yi nañ la jàppale ndax yaa ko nandal boo ko nal tool bi mandi ngeen bàllu balaa ñuy jeexal papa am na loo xam ne bëgg naa ko ci dolli parce que ku wax maam ak sët xam ne dafa am complicité boo xamante ne dafay am seen diggante parce que sët maam mooy xaritam tey jii ki nga xamante ne moom mooy Abdou mën nañ ne sa sët la woon tey lan nga xamante ne di nga wéet mu manqué la ci ki nga xamante ne moom mooy Abdou nga toog xalaat ne que Abdou de namm naa ko wala Abdou tey bu fi nekkoon lii nii dina ma ko defal. man day ci fan yi passé ak weer yi passé ak at yi passé te bu am ak man dama koy dollee gërëm di ko sant gone gu nekk nag am nga yëngut waaye nag loo xam ne li def na ko ci lu ñaaw lu ma teg sama bët man xaw ma ko dégguma ko nit ñi it témoin nañu ma ci kaw lu ma leen laajut démb ba nga xam ne yàlla dogal na affaire bi am na wóor na yàlla ni démb li fi dugg ci kër gi ci ay jigéen ak i góor jóge ci dëkkaan yi ak kër yi quartier yi caaro yii la ñu koy témoin yàlla rek ko mën a xam témoin ko la koy dëggal biir nag mooy jëmm yi nga xay mu ngi toog muy Pado nga xay moo yor équipe football bi Abdoulaye Foo moo ko yor moom mii waaye fenn fu ñu mas a di kalaame si ko Pado di ko Abdou yàqal na ma wala saaga na ma wala def na ma nangam mosuma ko wax man mosu dikk ci mayit ni ma Abdou def na nangam baa wax na nangam ajjuma passé rek la nu mujj taxaw waxtaan ak yaayi Abdou mi ngi taxaw yàlla dina témoin ëllëg Pado ni am na këyit bu ñu war a topp tool képp pour football bu ñu war a defi te war naa am këyit boobu ma ne ko nag loolu lokkaru naa ci ba mu jël di soo ferme ni moom su fekkee yéen mun leen ko am sax daa ko toppatoo man kon muy jëmm ji toog kon man xamuma lu ma ko dara lu may baax na soo ko woo mu uyu la soo ko yónnee mu dem bu demee ci moroom la jeexale ñëw na ci kër gi musuma gis mu foye lépp luy caaxaay nag affaire yi tuxat yii déedéet kër gi sax bañ naa ko ba ci buntu kër bi 3 mètre laa am ci buntu kër bi ci witi mayu ma ko fa taxaw di tux waxuma nag sama waa kër kon nag maa ngi sant di leen gërëm li ka nga xay moo ko mën a témoin nag mooy jëmm ji ko yaroon muy Pado mii nga xay moo yor équipe bi ay at mu yor ci Abdou mi